abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer juróomi fan ci dul qiada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróomi fan dafa bokk ci lim yi fàtti kon tey ci dibéer ji rafetul. ñaanu bés bi yow yàlla may wëlbati xol yi, yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sax topp. allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na naka gën jaa diisi julli ci naafiq yi mooy jullik gee ak jullik fajar. bu ñu xamoon li nekk ci ñoom ñaar kon dinañu ko jooxe donte dañuy raam di ko defe. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna asqala salaatin ala almunafiqina salaatu al-ishaai wa salaatu al-fajr walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw xabwa. rawahu al-Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili. tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom. di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.